ku jëfewul ndigalu yàlla di nga jëfe ndigalu jaamam waruñu di wàkkirlu ci keneen ku dul moom mi sàmm. bu loxo yi setee te xol yi di wéy di tilim tamit duñu amal benn njëriñ ndax ñooy gën a yées mbalit. suñuy ñaawteef yu bari jural ñu ay bala. korona ñëw na tey wutu fi Ebola. ana lu tax xel yi yépp te delluwaat ci yàlla. ana lu tax ñuy soog a nangu ne lépp lu am moom. lu ndaw la lu yàlla wàccee mu daldi ñuy ëlëm ñu far dëkk ci di dawante ni ay dëmm. saay su ne yàlla wane boppam ñuy gën di gëm ni comme bu ñu tiitee xel yi dem ci moom te ñu ko gëm. gaa doomu aadama nag dafa xarañ waaye lu mu xarañ am na lu ko yàlla xañ. virus baa ngi fi ne faax di wane ay sañ-sañ àdduna bépp booloo di ko dàq mu bañ. dëgg la ku dul yàlla du ko fi jële waaye nag ndigalu kilifa nañ ko fexee jëfe te xam ne police ak gendarmerie ñoo yor suñuy kaaraange. ku ci yam fi ñu la yam loo ñoom duñ la mës a togaale.